Mamado ya rasulillahi yàlla yaa di buur alayhi wa sallama teral nga diine la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammado ya rasulillahi yàlla borom jaam ñi alayhi wa sallama la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadu ya rasulillahi Bamba rawna alayhi wa sallama ani hatata zanba ya rahmano bijaayi man samaytahu Usman shabatani Allahu ya khananu bijahi ya baru ya mananu madatani shay'an bi izjananu takunu li wa yasbatul jinan azhabta kullama bih izyanu yajili khayri linakal dayanu nafayta duri warda ya rahmanu hanil ladhi samaytahu Usman mboole muriti déglu leen ma yee leen ci mbirum Cheikh Anta Mbàkke bu leen nelaw yéen mboole muriti déglu leen ma yee leen ci mbirum Cheikh Anta Mbàkke bu leen nelaw yéen mboole muriti déglu leen ma yee leen ci mbirum Cheikh Anta Mbàkke bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee may yeete li ma gëlëm du tax ma woote amaana kuy nelaw lu ngi réer waaye bu dee teewee dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla buur bi ak dogalam ya ak atte yaak sañ-sañ yaak mbugalam ya kattan gu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mi ndeef mënul sañul lëf ngir dogal bu xam day lëkkoo ki xew-xew te ku ñu gisul war naa lëkkoo ki siiw te yàlla buur bi doo ko gis ba xam la muy def loo xej buur bi làq lay yëf ku gën a xej gën a gis na toom ya ka gën a jege peem gën a gis tiisam ya te yàlla buur bi xarit ba lay musibaal ngir dara jalaat mbaate muy doon ka muy baal la yàlla buur bi jox xarit ba ci maqaama te munu koy jëf nattu lañ koy xayma konte bala laa wóolu ba jox la mbiram ya faw nga muñ yanam waaw ca tànki mbar ya lanabluwannakum li sabirina hasibana sulil kazibin lanabluwannakum li sabirina hasibana sulil kazibin moom lañu waxoon yonent ya ak la daal ya ak wàllu yaak xutbu yaak lawtaat ya wahala xutbu lawliyal mbakiyu radiya anhu lawul makiyu wa fi xadiisi in ahbalaahu ubaydahu bi nikbatibtalaahu fa qaysuma yasabiri jabaahu wa qaysuma bi artada asfaahu ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yansuru lahum diwaan déglul ma wax la daloon yoneen ya ak saaba yaak wàllu yaak xajam ya soo xalaatee mbir ya xewoon ca bawoon mbirum Sëriñ Gaawaan Mbàkke dal di oyof ci baatin xolal ma boroom mi muñ nga ñu naan Ayooba sax yaaka daa war di xëccoo nay kooba te teewu ko sant di wax alxamdu moo tax ba yàlla naan ko nihimal abdu xolal ma Daniyel mi daanu ci teen ñu boole ko gaynde ga yeew ci jéen
gaynde yaa di mar yaram wa muy ree ñu far ko jàngal saaru rab yey waare Yaxya na tam gi dootul am ci Sénégal noonam yaa ko jàpp xar jëmmam ña yaari gaal muy bëgg a wax yàlla bur bi yabal Jibriilo ne ko soone dootoo doon marsool nga dellu xalaat sunu maam Ibrahima ba mu laata am xalilan ak xalima noonam ya génne nan ko muy bayi feel ba yàlla buur bi rendi la ko Ismaayila ñu dellu tàllal ko banuk Namroza def ko ca biir yàlla buur baa selaloon solom saa xolal ma yoneen wanu naan Yankooba gumba naay at di palamtu neeg ba dadaa semboy rangooñ gët ya gannaaw ba Yuusufa sanko ba fu mu jekkee saxoo yaa asafa soo xalaate Yuusufa ak mbokkam ya dellu xalaat kasom baak tuumaam ya dootoo ragal kudul illaahi naasi doo yoxeete ngir pexem xanaasi natub jullit dafay yokk maqaamaam mbaate muy sippi ñaaw téef keroog qiyaama natoo di kerkeraani lawliyaay ku ko weddi laaj ko xayrul anbiyaa'i mos nan ko génnee mu demba najaraan ñu do kay sànni doj te naan nday njabaraan noon yaa ko génne Makka ngir bañ diine biizni rabbihi la deme Madina noonam yaa ko génne Makka ngir bañ diina biizni rabbihi la deme Madina fanaan na cib xuntu fanaan na cib doj ànd na ko Ababakar lu nekk ñuy daj fab nañ ko tàbbal ko ci biir sarwaan jox nañ ko tooke teewu ko doy kemaan keroog la yàlla buur bi wàcce saaru naasi ak falaxin mocce ko xayru naas bisub keroog la yàlla daaneel kéefér yëkkati islaam lii doy na tiitër duniyaa xanaa du moodu sajjinul muminiin waa jannatul kaafiriina ñi ñaar du nu mëne ngir dogal bu am yàlla ko def te xam naa ne di ay diiw soo gërëmul gërëm naa xoolal ma sahaaba ya gannaaw yonent ba waree fu ko wax ku xamul baatin ba xam na ca mbir yoo xam ne deesu ko laal am na ca mbir yoo xam ne dees na koy misaal am na ca mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ca mbir yoo xam ne dees na koy misaal fa wajabal imsaak wa ma shajaraan waaye dana leen fi mosal fi le dara ndax ku xamul baatin mu dolli koy waar ku mën arab na seti nuurul ansaar gannaaw rasulillahi ak siddiqu lañu boom Usmaan dellu jam Faaruux rey nañ ko tumaal nañ ko jàppi Marwaan may sokke mbir ya déglu leene yéen gaawaan taal nañu kër ga 40 yawman waa tis atan lii doy na fecci war ma kenn mës la gis nañu reyee Abdullahi dañ ko sëlëb dog bopp ba wóor na laahi yawmal jumaj toj nañ bëtub càmmoñ ga wow ba sa des toj nañ bëtub nday joor ba Muhammadul Ababakar Siddiqu reyin wa jar na waaju nekk yuuxu rey nañ ko wat ko sànni cib santaare taxal jàppal ko boole ko ximaare Aliyun Haydara ma doonoon jàmbaar ja Hablu Seyni wal Hasan yakaar ja mbañam ya rey nañ ko ca réewi Kuufa ngir weddi yàlla gaañu rab ko foofa fa muy jullee fajar la Ibn Mari jam fab jësi ñëw bett ko daldi koy jam xoolal ma Useynu rey nañ ko ca réewi Karbala noon yaa nga yor bopp ba gannaaw ga deena làmmin gannaaw sa yaxlamoo la ziina xoolal ma Asan dañ koo tooke mu daldee faatu soxna saa ko sooke ñoo sooke Saddiq ba dellu tooke Bahir ñoo sooke Zeynul Habidina Tahiri satub rasulillahi musal kasimi gënee fu ko am ngor ci doomi Haasim daal nañu këram ca kawam ca Bagdaad tëj nañ ko ay at baat ba mel ni ak raat Yankooba doomi waaja ñu naan Daawuda kookaa rëyub nattub asal mooy waaja fukki at ak juróom la am ci bënn aw mburu lay rere mësta génn xoolal ma Anas
baayu limaamul Malik doomam a xàll ngir mi tax ñiy saalik tëj nañ ko ay at ci kasam la faatoo buur ba ko wuutu woon foofu faatu xanaa xamoo ni elaaji suufiyey mbër dóor nañ ko waxtu takkusaan junni yar mu tëxa weddi gaaña far ko rendi sànni ca daj lata amoon na njindi xanaa xamoo Yaxya doomi Jaxfara tëj nañ ko ay at far ko rendi jëng Yaxya na Muntasir def Mustawaakil baayam mëseefu te gis rey ko donni gaayam kenn mës la gis nañu rey Abdul Hayri ak Muntaha ak Mustaxin ak Naasir dañ leen a tër daaj pont mboolem cër ya togg be tax sotti ca boon ja bët ya Abbas borom daara ja woon ca Misre tëj dañ ko ayat far ko rendi ca Bisre borom juma ja woon ca Fakkaami tëj nañ ko far ko rendi toj Bunyaani xanaa xamoo Mansuur Sayfi Diine moom la ñu génnee mu daw ba Siin xoolal ma kañu dàqe ci réew yi soriya mu jóge Misra daw ba Laskandriya ñu far ko jot far ko jàpp tëj ko foofu te waxtu ma moo desoon xalifa ndéem xulafaahu yey doonay rasulillahi ñoom lañ def li kenn jarta wóolu soo xalaatee Chazali ak Shahraani kalaame nañ leen natu leen Shahraani soo xalaatee borom ñeenti ngir ya doo gis ku daj lañu daj ca bur ya Ahmadu Anbal moo rawoon ca ngir ya ñeneenti jëng lañ defoon ca yel ya daan nañ ko caw téeméeri yar subaak ngoon te mësta weddi yàlla mësta may yoon wa yaxtamil qur'aani kulla yawmi maa hiyaamihi mu diima sawmi ci lii la sax ba faatu war na baadaat fi yawmal jumaat di la tàbbi ca ab jaat soo xalaatee fitna imaamul Malik ngir waxi Aaroona Rashidi Malik kon nga ne ndax Malik amul karaama te xam ne day ragal ëllëg malaama seetal mbir ak Amina ak Maamuna te xam ne ñoo dog ak deñook Aaroona da ko yëllam ba gaañ a dee fa mu rey ko dal dee defab xalifa su ngeen gëmul lii yéen muriti gaawaan ngeen daal di yër téere Hayatul Hayawaan waaye te xam ne kon nag budul ko nag français mbir ma amoon dana amaat ca saasi lañu defoon gaaña gëmoon yoneen ba misaal ma war naa feeñ ci gaa yi Bamba waaye français not na góorub Sénégal ñi mu fetal ñi mu dugal Sénégal ñi génne gàddaay dem ba faatu ñi wéer seeni gànnaay ndax ñu yaatu ñi génn gànnaay far ñu yaatu fam nañu Samori Touré ca réewum soose yóbbu Gabon boolek Biram Siise taalal ko fuur ba nuy laqe boulangerie def ko ca biir laa xaw la bépp français ñoo génne lamdu jul bi buurum ñooro rey magi doomam jàll Fuuta Tooro asalaatu wasalaam bu yaadali ma fi millahi alayka